waaleykum wa rahmatullah mbokk taalibe yi xam naa dañoo bëggoon leeral ko ci écran bi waaye mel na ne leeral bi ci écran bi am na négandiku bu ko defee nag dafa am rek luñ bëggoon a leeral te liggéey bi la ñu jiital nag mooy woote tey bii naka jekk nag bu ñu musaana toll ci jamono yi yoonu murid sosoog léegi sëriñ bi dafa daan murid yi dañ daan baaxoo di fekk sëriñ bi fu mu nekk ba ci tukkeem bi mu nekkee ci tukki bi kilifa yu tedd yi nga xam ne nii dañoo àndoon ak moom ci yitte ji muy himma bi ak ci jaayante gi sori bi nga xam ne nii sëriñ bi sori woon na ko daan na yebal ay kilifa ku mel ne sëñ Ibra Baasal bokkoon na ci ñi nga xam ne daan na leen yebal ñuy yóbbul sëriñ bi addiya sëriñ Mamadou Lamine Diop Dagana fekk na sëriñ bi ci tukki bi ci barab doon ko yóbbul addiya kon soriwaayu sëriñ bi te jamono yooyu ñàkk a gis sëriñ bi ñàkk a teg sëñ bi bët yàqul woon ci seen pas-pas dara dañ ko daan fekk fu mu mën a nekk di ko yóbbul addiya sëriñ bii nag nga xam ne mooy suñu yaakaaru tey ak ëllëg di sëriñ Amdi Khady Fall di sëriñ Assane nekk ci biir nekk ci ñun nekk ci suñu yitte nekk ci yàlla nekk ci sëriñ bi jege ñi lool nekk fii ci këru Paaleen bi ñu nekk ci réew mi te sëriñ bu mag bi moom nekkul woon ci réew mi te mag ñi dañ daan bàyyi seen yitte yëpp ànd ak pas-pas ak dogu gu mat sëkk daan ko fekk ji ndem nag sëriñ bi mi ngi fii ci réew mi wooñu di ñu woo bëgg ñu ànd ak moom ci liggéey bi bëgg ñu indil ko addiya yi mu defagul ci liggéeyu sëriñ Touba bi jàpp nañ ne loolu war na noo mën a yomb te sax jotaayu tey bi wane na ne loolu yomb na seen ñëw tey jii wuutewul ak sëriñ ba mu nekkee ci tukki bi mag ñi daan ko fekki xoolu leen ne sëriñ baa ngi ci biir xoolu leen ne bu ngeen ñëwee du ngeen ko gis da ngeen a ànd ak pas-pas ak dogg gu mat sëkk ñëw wuy si waaye nag ne leen leer ne seen jaan du wàcc sëriñ bi di tagga tembe bu ngeen fi jógee rafet leen jot bu baax ci seen bopp ak ci seen i yitte ak ci seen i njaboot ak ci seen i soxla xam ne borom kër gi la ma waxoon len rek la mën naa sama kanam mën naa sama gannaaw léegi nag liggéey bi ñu nekk dafa des jóg wax nañ bu ba tey ci ay waxtaan yu ñu def ak média yi wax ne liggéey bii liggéeyu ay milliards la ndeen nag liggéeyu ay milliards la dafa jar a xam soxna yi bu ñu dimbali woon wàññi seen kàddu dana baax ndéem ay liggéeyu ay milliards la nag dafa jar a xam kenn ku nekk boo fi jógee xam ne milliards yooyu yow ci sa bopp am na lu la ci war liggéey bu diis gann la bu laaj lu bëree bëri waroo lool ak liggéey yi nga xam ne daan nañ ko am muy liggéey bu diis gann boo xam ne kenn waratul am jàmm kenn waratul noppalu kenn waratul nekk ci aafiya fekk sëriñ bi amul li mu bëgg sëriñ bi nag li mu bëgg dana ko am li am solo nag mooy bokk ci ñi nga xam ne bu amee li mu bëgg da ngay bokk ci ñi ko amal ndax sëriñ bi moom du bëgg mukk loo xam ne munta nekk lu mu bëgg rek lu suñ borom dogal ba noppi la bu leen fàtte ne nag sëriñ Touba lii mébétam la woon boo xam ne da ko mooy mébétam bu mujj bokkoon na boog ci mébétam yu mujj yoo xam ne amoon na ko muy taxawal kërug xam-xam boo xam ne kenn dootul soxlawoo di dem fenn ci réew yi réewu naar yi wala réewu tugal yi di fa wuti benn xeetu xam-xam lépp nag dafa daje fii sëriñ bi nag gannaaw ba xeetu xam-xam yooyu yëpp dajee mu jël nag alxuraan def ko ci diggu université bi kërug alxuraan nag jàpp naa ne fenn ci àdduna benn université ci àdduna amul kërug alxuraan waaye kërug alxuraan googu nag la ciy tawfeex mooy sëriñ Amdi Khady Fall bu Chérif Assane njiitu Kawsara Fall moom la ko sëñ Mountakha jagleel jagle boobu nag képp koo xam ne nii sidditu taalibe mi ngi daw ci yow bëgg-bëggu taalibe mi ngi daw ci yow képp koo xam ne nitu jaayante nga nitu pësteef nga nitu pas-pas nga
war ngaa gunge sëriñ bi ci loolu ñu ngi ci woo suñu mbokku taalibe yëpp ngeen xam ne ab Baay Faal buñ ko liggéeyloowul jëfloowuñu ko nekkul ci dara li ñu nekk mooy dëgg nañ sant yàlla bi ñu amee njiit loo xam ne ñu ngi koy liggéeyloo li ci nekk nag mooy ñun ñëpp ñu farlu te góorgóorlu te jàpp ci tënk bi nga xam ne tënk nañ ko tënk boo xam ne la bu tegtalu boo xam ne la dana leen wan dayoo liggéey bi boo xoolee ci wàllu fer bi ñuy liggéeyee téeméeri tonne ak ñaar fukk ak juróom-ñett defagum nañ ko ci téeméeri tonne 128 tonnes ci wàllu fer ci wàllu béton defagum nañ ci junniy tonne ak juróomi téeméer ak juróom fukki tonne defagum nañ ko ci béton boo xoolee ci wàllu mètre cube day doon 1033 mètres cubes boo xoolee ci tonnage mooy 1550 tonnes junniy tonne ak juróomi téeméer ak juróom fukki ci tonne mooy béton bi ciment bi lañ ci defagum ci ciment nga xam ne dugg na ci biir liggéey bi ñeenti téeméeri tonne ak juróom fukk ak juróom ñett ci ciment demagum na ci boo xoolee ci wàllu suuf lañ ci defagum ci wàllu suuf 500 juróomi téeméeri mètre cube ci suuf dem na ci 500 mètres cubes wàllu été en fer 1400 été jënd nañ ko loolu 8 millions yu teg la ci xaalis boo xoolee wàllu feuille bi ñuy wax feuille bant bi ñuy wax bacalisé day mel ne xeetu contreplaqué yi ni mu bindoo ci tolluwaay ci yaatuwaay ci guddaay noonu lay bindoo waaye nag boo ko doon xool talaay bi da koy mat fukk mbaa mu mat ko ñaar fukk bacalisé boobu moom la ñuy coffrer bu ñuy couler ndax dal bi dana jël poids boo xam ne boo ko tegee ci contreplaqué mën naa rës wala mu fëkk lu dul bacalisé attanu ko bacalisé boobu nag boo ko xooloon njëgam li muy jar mat na fukk benn contreplaqué lu muy jar mat na ko fukk bacalisé boobu jënd nañ ci ñetti téeméeri feuille ak ñaar fukk 320 feuilles boo xoolee wàllu poutrelle H20 poutrelle bu xarala bu méngoog jamono la boo xam ne bokkul ak poutrelle yi nga xam ne boo demee quincaillerie am ko muy poutrelle 4 mètres 50 bi ak poutrelle 4 mètres bi bokkul ak yooyu bi H20 boo ko xoolee ci wàllu yaatuwaay mat na ñaar ci wàllu dëllaay ak ci diisaay moom it daanaka mat na ko juróom lii la ñuy wax H20 yooyu nag benn bu ci nekk tamit njëgam daanaka day wecci fukki yoon li benn poutrelle di jar ci quincaillerie yi poutrelle yooyu jënd nañ ci ñetti téeméeri poutrelle ak juróom fukk bu dee poutrelle quincaillerie yi muy poutrelle 6-8 jënd nañ ci ñetti téeméeri poutrelle ak juróom-ñetti fukk muy 380 poutrelle bu dee planche jënd nañ ci ñeenti téeméeri planche ak juróom-benn fukk lii ci wàllu tënk moom la te jàpp naa ne am na lu bëri lu ci duggagul muy ciment yi nga xam ne nii xëy na mooy ciment addiye yi ak yeneen ak ñi nga xam ne nii noonu la chantier bi di doxe nga xam ne am na ci biir registre bi nga xam ne nii mooy registre chantier bi li ñuy wax divers boobu mooy jënd yu sew sewaan yi nga xam ne chantier bi dana ko jënd loola nag divers boobu rek boo ko xoolee ay millions yu bëri la ciment addiye yi ay millions yu bëri la kon nag daal liggéey bi lii mooy liggéey bi lii mooy tolluwaayu liggéey bi waaye nag boo xoolee liggéey bi bu doon ñeenti xaaj la xëy na benn bi lañ defagum kon nag dafa mel ne lii xëy na ñeentam mbaa ñettam mbaa juróomam ci wàllu koppar ba ko natt di ko xool dayoom ci koppar sëñ bi soxlawaat na ko ngir def ko ci liggéey bi kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax ku fi jóge daal def ko yitte sëñ bi nag mos naa dégg muy wax lenn day wax naan yitte bu dee jenn faju yitte bu dee jenn faju te sunu maam Cheikh Ibra mel ni xel la woon mel ni xel mooy loo dëgmal rek ci loolu ngay nekk ba mu sotti nga lijjanti leneen mel ni xelam moom Sëñ Tuubaa rek la dëgmaloon kon nag ñun ñëpp nañ doon mel ni xel dëgmal liggéey bi dëgmal Sëriñ Amdi Xadi kuy wàllu yaan ku nekk si kër daa tëggul Kawsara am nañ luñ doy sëkk am nañ luñ mat sëkk soxla
ñun ñëpp nañ mànkoo taxaw temm fabuwaat ci ndigal lii xam ne ndigal lii kat moo ñor sëñ bi moo soxal sëriñ bi te mooy sunu farata fii ñu toll ndigal lii mooy sunu farata leneen du sunu farata kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax ñu ngi sant bu baax tey jaajëfal tey jéggalu